kawteef dafa mel na waa Thiès dañoo arrêté seeni nawetaan ba jëmmi jàmm. dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek lettre bi nga xamante ne nag ONCAV bu Thiès daal dina koy fësal rek niki tey ji mu nekk ab organisme départemental bu ëmb coordination des activités des vacances moom nag kii di président de l'ONCAV bu Thiès dafa bind ab arrêté rek di sàkku rek ñu daal di dakkal bépp compétition boo xamante ne rek am na ci ville bu Thiès ginnaaw rek bi ñu gisee ne dañ koy sonkoriser bu baax mbir mu nu mel nag mu daal di koy wax ginnaaw démembrement bi nga xamante ne rek moom moo am ak ñenn violence yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci ñaari fan yi ñu génn ci ñaari quartier yi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon amale boobule jongante mbir mu nu mel nag nee na mi ngi informé bu baax ne jël na ab décision boo xamante ne rek dafay suspendre lii di compétition CNP bu 2023 jusqu'à nouvel ordre mbir mu nu mel nag région bii di Thiès nag la daal di concerné ak yenn ci quartier yi nga xamante ne rek foofu la navétane yi doon depuis moom nag la mu daal di xam ne rek moo di zone yi nga xamante ne rek moom lay tere rencontre bi bokk na ci ASC yi ak ñenn ñi nga xamante ne rek ay nit lañ ba noppi rek di proposer éradiquer bu baax li nga xamante ne nag moom mooy boobule fléau ginnaaw bu ñu gisee ne nag yenn ci cadre bi rek ñu ngi koy amal ci yenn compétition yi mbir mu nu mel nag waral rek mu bind ab xaatim rek daal di arrêté boobule mbir moom nag ba tey rek la mu daal di xam ne moom président ONCAV bu Thiès ma ngay daal di wax ne rek boobu décision bi nga xamante ne rek moom lañ daal di jël nekk na décision boo xamante ne rek bu mucc ayib la jamono ji nag la mu daal di xam ne rek ci boobu dee mbir nag moo di nag dina ko sàkk bu baax ci ki nga xamante ne nag moom mooy monsieur président zone bu Thiès bi yëpp moom nag mi ngi xaatim mbir mu nu mel rek nekk tey jii wante nag ñamu concerné nag di préfet bu département ONCAV commissaire central sapeur pompier ONCAV ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci boobu leen mbir jamono ji nag Thiès moom navétane yi da arrêté gum nañ ko jusqu'à nouvel ordre jërë ngeen jëf ci teewlu bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info